mais amaana ci ñi ko wër am nañu ci am intelligence boobu ndax yenn ci documents yi ñu wane am na bu ma gis muy wax ne Jared Kushner moom moo nekkoon le personnage bi nga xamante ne moom la lobby sioniste yi coopté woon pour mu infiltrer la famille Trump. Et Trump, même ci premier mandat, il a été soutenu par le lobby israélien pour accéder à la Maison Blanche et autres. Gis naa document bu wax loolu ba am na journal bu ko bind donc si c'est vrai ça veut dire li ñu doon wax ci affaire collusion avec la Russie KGB nangam yëpp c'est pas vrai donc bref je vous promets ne mën nañ ci waxaat prochain live c'est trop compliqué nañ ko jëlal kii yu boppam allez-y gars. beneen laaj mujj moom dernière question s'il te plaît. tontu nga ci mooy États-Unis lan lay xaar pour song boobu léegi mais sànq dégg naa nga wax ci quoi loolu daal moo nekkoon question yi quoi loolu dégg naa nga wax ci sànq. di nga dégg ma wax ko noonu bind ko téere denc maa ngi lay gënal ci yàlla lii mooy raison yi nga xamante ne moom la ñuy xaar ba léegi raison yi su amul woon konoon attaqué nañ bu yàgg parce que États-Unis ku la wax ne dañoo bëgg jàmm wala dañoo bëgg Iran wala dañoo bëgg jàmm am ci région bi ñu ngi lay nax maanaam dañoo def ay demandes dañoo def ay exigences yoo xamante ne ni c'est inacceptable pour les Iraniens et ñoom ils pensaient que les Iraniens étaient assez faibles étaient dans une faiblesse telle que bu ñu defee pression Iraniens yi danañ accepter mais ils se sont vite rendus compte que les Iraniens n'étaient pas dans cet état de faiblesse bi nga xamante ne moom la ñu yaakaar les Iraniens les ont envoyés balader avec leur exigence les 4 exigences yi ma leen waxoon noonu mooy wàllu nucléaire bi wàllu balistique bi wàllu soutien régional bi ak wàllu allié yi les Iraniens les ont envoyés balader avec ça ba pare nee leen nag nous n'avons pas peur de la guerre si vous voulez venez alors kan moo ci topp Dame wala ñu tëj ñu couper live bi. Cheikh bi est-ce que doo jëlaat keneen rek bu ko defee mu kiiwaat beneen bi tamit mooy ah wala nga fayal leen. waaw dañ ko mën nañu dem rek bay kii rek bu keneen jëlaat non loolu yàlla baax na loolu méttiwul loolu incha allah loolu amul problème mais. deux personnes laay jëlaat maanaam 2 questions après ma jël question Dame su ngeen bëggaatee leneen da ngeen di fay. xëy na asalaamaaleykum sëñ Baye. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ça va? Ça va bien. Ouais. Gëjoon naa la dégg, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Je sais pas si tu me reconnais, Kira, Facebook. wax nga dëgg xàmmeewu ma woon kii baat bi xàmmeewu ma. Sama baat bi moo dee, je suis désolée, sama baat bi moo dee. Par contre, oui, ça bouge pas mal fii nii. Yow, man Iran. Yow loolu Cheikh Baye loolu loo ci yaakaar. Instant bi xam nga bee passé ne amoon na opération d'infiltration bu metti bu amoon ba ñu kii leen enfin bëgguma wax tur bi ndax TikTok mais seen amatuñu état major rek kii wag yëpp quoi même ñoom liñ doon wax sax nee nañ xamoon nañ Ali Khamenei fi mu nekkoon dañu xamoon nañ fan la caché woon quoi te infiltration bi dafa demoon yegg ba benn niveau boo xamante ni le chef qui doon jiite julli pendant 30 ans ce gars imam bi moom ci boppam ambassade la woon infiltré la woon léegi ñoom biñ dee def seen kii nii loolu la ñuy kii seen prospective loolu lañ doon wax ñu ni dañuy le temps ñuy constituer encore pardon dama gëmmentu moo tax may hésité nii désolé donc oui effectivement ñun wax dégg nañ dans nos milieux que Israël moo wax États-Unis ni bu mu attaquer pour le moment parce que par rapport ak dôme de fer bi donc seen système de défense anti-aérien bi depuis la guerre des 12 jours noonu dañu am problème ils n'ont pas reconstitué leur stock alors que Iran ne s'est pas reposé. D'accord donc peut-être Iran egg nañ ci seen programme nucléaire bi ñu leen doon tere après tout parce que là ils n'ont plus rien à perdre dans tous les cas dañ leen di attaquer ak affaire détroit d'Ormuz enfin yow nan nga gisee affaire yi évoluer quoi parce que affaire yëpp dafa jaxasoo te en plus ce matin on a vu qu'il y a eu un séisme magnitude 5 et quelques qui n'a pas causé de dégâts quand même. Loolu kii lay niroo plutôt ay opération je sais pas yow ban lecture nga ci am. merci beaucoup. léegi xam naa nag yow comme OSINT nga bind moom ñi nekk OSINT yëpp xam nañ am nañ accès ci yenn affaires yi au moins
Maintenant, je vais répondre à ta question ci wàllu infiltration yi d'abord. Gis nga dëkk yi nga xamante ne nii ñooy Occident ils ont tendance tout le temps à exagérer ci seeni prouesse ak seeni réussite et à minimiser le maximum possible ci activités yi ñeneen ñi di def. C'est vrai, Iran am nañu ko infiltré et à un niveau insoupçonné loolu c'est vrai. Ce serait naïf de le nier. En 2023, je crois, am na seen benn vice-ministre de la Défense bu ñu condamné woon à mort. Il a été exécuté parce que il a été reconnu coupable d'espionnage pour le compte des Anglais. Tu vois un peu bu ñu demee ba vice-ministre de la Défense su réew di nekk un agent étranger, c'est que c'est y a un problème. Loolu benn la. Ça, c'était récemment? Non, 2023 D'accord. yàggul. Ah non, yàggul. Donc, ils ont assassiné des gens, mais wax ne xam nañ fi Khamenei nekk, c'est pas vrai. Pendant la guerre des 12 jours, Israël a frappé l'endroit où se trouvait Khamenei 1 heure de temps après qu'il ait quitté les lieux. Maanaam kon su xamoon fi mu nekk durant la guerre ak li desoon ci jouru guerre bi konoon il l'aurait assassiné. Son ancien lieu bi mu nekkoon Israël ciblé na ko 1 heure après bi fa Khamenei jógee li des ci guerre bi yépp xamuñu fi mu nekk. Ils ont tendance comme ni ma la ko waxee di extrapoler ci seeni prouesse ak seeni kii. Iran li tax mu yomb a infiltrer facteurs yu bari la. Bi ci njëkk mooy dëkk la bu bari ay ethnie melul ni Israël. Dëkk la bu bari nit 90 millions d'âmes fu mu nekk ba pare mu am ay ethnie yu bari yoo xamante ne am nañ problème confessionnel, am nañ problème culturel, am nañ problème nangam ak nangam, dafay perméable à la tentation. Ñaareel bi dafa am ay afghans ci sud Iran, des afghans et des pakistanais mooy ci côté Baloutchistan beeg yooyu ñoo xamante ne on compte environ 3 millions de non d'illégal maanaam ñoo xam ne amuñu papier te c'est des réfugiés afghans et autres amuñu doole ñooñu boo ñëwee dóor leen benn $10,000 dafa mel ni jox nga leen àdduna ak la ci biiram waxuma la $10,000 $1,000 soo leen ko joxee dafa mel ni jox nga leen àdduna ak la ci biiram. Ils peuvent aller te poser une bombe là-bas boo leen joxee benn $100 wala $300. Ils peuvent te faire benn attentat wala benn assassinat ciblé boo leen joxee $1,000 sans aucun problème. Cheikh Baye loolu taxoon après guerre de 12 jours bi kii Iran expulsé ay 200 et quelques mille Afghans. Bon loolu la léegi may ma tuuti ma kii ma bañ a perdre fil bi donc loolu bokk na ci li tax muy benn ñaareel bi mooy dafa am ay opposants politiques au régime muy les moudjahidines du peuple nga xamante ne ñoom après la révolution de 79 bi guerre Irak bi commencé ñoom moudjahidines du peuple yooyu dañoo dem di dimbale Saddam Hussein contre leur propre pays moo tax même en Iran on les appelle Munazzamatul Munafiqin, on les considère comme des hypocrites, comme des traîtres à la nation. Et ces moudjahidines du peuple là ñoom ñoo révélé l'installation de Fordow dans les années 2004 aux Occidentaux ñoo def benn conférence ci New York révéler l'existence de cette installation nucléaire là. Encore une trahison pour sa nation. ñooñu noonu ils sont contre le régime loo leen jox pour ñu daaneel régime bi pour ñu contrer régime bi ils peuvent faire des infiltrations faciles soxlawul doole soxlawul effort maanaam ils se proposent eux-mêmes comme des agents ndax boo xoolee ñoom ñoo nekk ci télé française yi ay BFM TV ak ay voilà télé propagandiste yi rek ay LCI ak yooyu noonu ñoom ñoo fa nekk suba ngoon guddeeg bëccëg di wax naan Trump nañoo intervenir. Mis à part ces moudjahidines du peuple là, il y a aussi les monarchistes, les partisans du Shah et son fils. Ñooñu tamit c'est des opposants féroces au régime ndax seen njiit li ci boppam actuellement muy Reza Pahlavi gis nañ ko ci Fox News mu toog di demander à ce que Trump bombarde son propre pays. Comment tu peux comprendre cela? Tu prétends vouloir diriger un pays tout en demandant à une puissance étrangère mu ñëw bombarder sa réew boobu noonu. Donc
hétéroclite maanaam c'est un pays hétéroclite boo xamante ne ni dafa bëri ay fraction ay division ay clan ay résistance ak ay opposition yu nekk dans le système qui facilite l'infiltration des agents étrangers et des puissances étrangères kon duwul ne dëkk bi moo ñàkk fayda duwul ne dëkk bi moo performant wu duwul ne seen service de contre-espionnage ñoo xamul dara mais dafa bari ay difficultés d'ailleurs Ahmadinejad mi nekkoon seen président de 2008 à 2013 je crois xaw ma maanaam jusqu'en 2013 en tout cas Ahmadinejad mu ngi expliquer benn jour mu ne dañoo créer woon benn service de contre-espionnage mu ne mais après par la suite ils se sont rendus compte que directeur du service boobu moom ci boppam c'était un agent du Mossad maanaam comment tu peux comprendre cela en fait c'est un pays extraordinaire maanaam seen directeur de service de contre-espionnage bi c'était un espion qui war a contrer les agents de Mossad moom ci boppam agent wu Mossad la c'est catastrophique donc problème yu mel nii am na fa maintenant nag mu des ñoom iranien yi seen dëkk bi dafa yaatu maanaam ça fait presque 3 fois la France du dëkk bu ndaw dëkk bu ngandee noonu ba pare nekk sous sanction depuis les années 80 pour nga am moyen yooyu financer say services de sécurité ak say services secrets pour ñu protéger dëkk bi ça sera pas facile ce sera trop compliqué wax dëgg yàlla iranien ay jàmbaar lañ en fait maanaam ñoom suñu teniree sax ba yegg si fii ay jàmbaar lañ c'est pas un pays de 100 000 km², c'est 1 million et quelques de kilomètres carrés donc suñu teniree ba yegg si fii malgré les difficultés économiques technologiques financières nangam les difficultés ethniques politiques ñu tenir ba yegg si fii wala ay jàmbaar lañu et malgré loolu seen service de renseignement yi ñu ngi def ay prouesses xoolal dans la maison de l'ancien ministre de la Défense Benny Gantz l'ancien ministre de la Défense israélienne dans sa maison ki nekkoon gouverneur u kiyam c'était un agent iranien maanaam iranien bi ñu koy révélé sax bi mu demee ba quitté foofa dañ ko ne suñu la bëggoon a rey nañ la bu yàgg parce que ki nekkoon sa bras droit suñu agent la woon nangam ak nangam jox ko ay indices ak ay preuves yoo xam ne c'était indéniable samedi passé wax naa ko fi récemment rek am na seen benn service de hacker yoo xamante ne ils ont hacké et piraté le téléphone de leur ancien premier ministre Benny Gantz kii kon Naftali Bennett sëñ bi ñi ay jàmbaar lañ sincèrement ay jàmbaar lañ et sans compter itam attaques yi ñuy contrer matin midi et soir maanaam yow mënoo gëm buñ la waxee ne Israël ak américains ak occidentaux yi nekkuñ di essayer ay attaques électronique cybernétique contre Iran mais ça n'a jamais eu une réussite telle que ça paralyse Iran maanaam tant bien que mal il résiste quand même xoolal dëkk bu nekk sous sanction depuis 1979 li Israël am ci doole ci wàllu technologie yëpp li Occident am ci doole ci wàllu technologie yëpp tu arrives à les résister technologiquement ba seeni attaque cyber bi ci xaw a réussite bu tax ñuy wax mooy bi amoon en 2010 mooy le Stuxnet juste boobu mais bu dul loolu mbooleem attaques yi ñu essayé fexe nga ba résister ci des attaques contre tes banques des attaques contre tes installations des attaques contre tes hôpitaux des attaques contre les barrages hydroélectriques tout ça technologiquement tu arrives à résister quand même su doon beneen dëkk la waxatuma la courant wala internet mais amatuñu lu ñu lekk donc voilà un peu en ce qui pour ce qui s'agit de l'infiltration ak espionnage ak yooyu noonu c'est vrai qu'il y a de l'infiltration c'est vrai qu'il y a des problèmes mais dafa am fu mu jugee te dafa am yu koy gën a encourager moo tax pour mu kii du yomb pour mu dañ fa du yomb beneen question bi lanati la woon baal ma fàttali ma commencement bi rek. waa kii beneen bi affaire le fait que ñu ni Iran plutôt Israël moo demandé États-Unis ni que bu mu attaquer parce que ils ont une faiblesse par rapport au système. dégg naa information boobu mais li ma jàpp mooy te dégg naa ko ci ñoo xamante ne xam nañu un peu ci dossier yi jege nañ ko un peu
Voilà. mais li ma jàpp mooy même bu fekkee ne dëgg la ça montre encore une fois que Iran def nañu effort ba rétabliraat nu ñu koy waxatee la déterrence nu ñu koy waxee ci wolof sax dissuasion la ba rétabliraat la dissuasion bi am seen diggante ak Israël mais nag wax dëgg yàlla man gëwuma ko li tax gëwuma ko mooy Netanyahu fin décembre moom ak Trump nekk nañu pendant 3 jours presque juste avant ñuy enlever Maduro te bi ñu paree ci affaire Maduro ci lañ jublu ci Iran ñëpp xam nañ ne Netanyahu obsession mooy Iran te gis na ni ko occidentaux yi di jàppale à chaque fois même bu fekkee moom moo tooñ même bu fekkee moom moo attaqué ci tooñ la dëkk d'ailleurs mais même bu fekkee moom moo attaqué gis na ni ko occidentaux yi di taxawoo kon pour aucune raison que ce soit Netanyahu du demander Amérique à ce qu'il se retienne pour bañ a attaquer Iran maanaam il se frotte la main il ouvre des champagnes su déggee ne Amérique mu ngi bëgg a attaquer Iran kon it doesn't make sense en tout cas man pour man ak li ma xam tuuti ci seen affaire yi it doesn't make sense ñu naan Netanyahu moom moo retenir Trump loolu man parce que en fait moom daf leen kii da leen ni automatiquement buñ ko laalee États-Unis bu leen laalee moom dafay dem attaqué ji dëkk boobu noonu ba pare dina attaqué ji base américaine yi nekk fee ne légitime yi mun boobaa kii Israël lay nekk cible légitime lay doon. may ma tuuti ma ñëw may ma tuuti ma ne man loolu dama jàpp ne intox la bu yenn service yi génnee juste pour justifier la réticence ak reculade bi nga xamante ne Amérique def nañu ko parce que suñu wanee ne Amérique dafa reculer dañ naan kon Iraniens yi au moins am nañu mesure de coercition wala de dissuasion bu tax Amérique mën a reculer donc pour se sauver la face ils vont dire que non dañ maa téye dañoo téye samay loxo kan moo ma téye Israël moo ma ne bu ma attaqué moo tax ma toog Israël moo ne la boo attaqué te Israël chaque jour mu ngi jéem a détruire Iran it doesn't make sense beneen bi mooy Iran tey jii su naroon a attaqué Israël les Français les Anglais les Allemands les pays arabes tout le monde va se mettre à la défense d'Israël tout le monde donc Israël n'a pas besoin d'avoir des systèmes de défense ultra performants pour sa propre défense puisque sa défense est assurée par les alliés volontairement sa défense est assurée par les autres donc li ma jàpp ne daal moom moo tax Trump reculer mooy yooyu ma fi wax noonu mais pas que Israël moom moo téye loxoom mu la allez-y. Jazakallah khairan. Ouais, je suis it makes sense. noonu moo gën a kii noonu parce que comme bee passé rek ni nga ko expliqué woon tout à l'heure il fallait ñu joxe benn argument waxante ak Iran ni dañuy dem foofu noonu seen site nucléaire bon même chose boobu lay nekkaat quoi si je comprends bien. Ils ont proposé cela aux Iraniens et les Iraniens ont refusé ne leen ñun nekkatuñu léegi ci affaire les frappes théâtrales yooyu parce que Trump loolu la bëggoon def ay frappes théâtrales bu ko defee génn def benn déclaration ne ay ci wala c'est fini. bi loolu tamit loolu la bëggoon encore. Bien sûr. Il a demandé cela aux Iraniens ne leen léegi indiquez-nous des sites que nous pouvons frapper et après nous allons vous donner l'opportunité de frapper une ou deux bases dans la région mais que ça soit évacué à l'avance et après comme ça on sera quitte match nul comme ni mu amee woon ci opération Midnight Hammer bi nga xam ne bi mu jeexee les Iraniens ont frappé base Al-Udeid ils ont détruit le terminal de communication bi fa nekkoon mais ça a été évacué à l'avance et voilà Iraniens yi ne ko on fait pas dans la théâtralité donc soit tu nous attaques et ça sera une guerre ouverte et générale pour tout le monde soit tu te retiens et voilà. Ouais, ils ont bien fait parce que finalement Trump il veut juste sauvegarder son image de l'homme le plus fort qui ne transige pas. Kira am na ñu ma envoyé message nag nee na yàgg nga ci. waaw d'accord ok jazakallah khairan merci beaucoup. léegi Kira man du ci man gaa yi la ñoom waa xel ko. pas de souci bàyyi pas de souci. ba sa nelaw yi naawul. non maa ngi gën métti ba tey. donc par rapport ak séisme bi nga doon laajte ci Iran en fait normalement les tests nucléaires souterrains mën na créer séisme de magnitude 4,7 jusqu'à 5. Maintenant est-ce que test la ou pas en tout cas séisme yu mel noonu yàgg na am Iran am na yoo xamante ne sax
c'est dans une profondeur de 10 kilomètres. Voilà. Mais je pense pas que Iran actuellement fait un test nucléaire. Je ne pense pas. J'ai beaucoup de raisons de ne pas y croire, mais peut-être on peut en parler dans la semaine ou next week-end. Avec plaisir. Fait que mes recherches, je penserais plutôt à une attaque que nous subir, déstabilisation. Non, je ne pense Cinq, pas. là. Comme ay bombe sismique de bagarre. Je ne sais pas, donc je ne veux pas trop m'avancer. Peut-être des bombes sismiques, ils l'ont utilisé en Turquie, ils l'ont utilisé en Syrie, qui en est une guerre. Voilà, ay bombes sismiques, c'est vrai que l'eau am la, mais je pense pas pour l'Iran que ça soit ça. Il faut comprendre qu'aussi la géographie Iran, c'est une géographie un peu catastrophique, hein, avec des montagnes, des reliefs et autres. C'est pas simple du tout. Maintenant, on va continuer les recherches et la collecte des infos. En attendant, peut-être Inch'Allah. d'ici la semaine. Prochain live, ce sera pour quel jour, Inch'Allah? Les lives? Ça sera spontané, je sais pas. Peut-être mardi ou mercredi. Ok, Inch'Allah. Ok, cher merci beaucoup. Jazakallah khairan. Thank you so Et much. bonne soirée. Thank you. Alors, ñu jël keneen. Dame bi mooy last intervention. Cheikh non tey kay moom régalé ko ñëw mais Cheikh bi kon bi ñu war a tëjee bi ñu conclure moom dañ koy def tey wala dañuy bàyyi ba next time bu dee crédit yi. Est-ce que duñ ko bàyyi ba next time nañ jël kenn rek ñu xool ce qu'il va dire après ñu daaneel. Yàgg naa fi nag wax dëgg bëgguma fi woon a yàgg yi. non tey kay gisoo dama am kersa ñaan sax tey moom wax dëgg yàlla tey moom. te gis nga gars yi tapoté wuñ defuñ dara ñu ngi toog di seetaan rek benn bajaan booy daal moo fi nekkoon di maye ay cadeau yoo wut. sama gars yi kay. gars yi da ngay réew a sonn. da ngeen di arrangé mais ñoom. sànq maa ngi gis Thierno Mouride ci suuf bi porte avion yi nga naan lu ëpp 10 000 personnes nanga moom mu naan am na bu am 1 million. ma ne ko Thierno bi moom mooy grand yi suñu grand yi rek ñi doon wax naan avion mënut a dugg Touba ndax laa fiyee tax. non Thierno dafa tàyyi ci Sénégal Thierno moom dafa tàyyi ci Sénégal ak waa Sénégal. gars yi dañ ko dépassé Thierno daf ñoo bërngal. dañ ko dépassé seen énormité yi ñuy wax non mais sérieusement les analystes de ce pays-là ils sont extraordinaires da ngay dégg ay inepties yoo xamante ne da nga naan comment une personne peut dire de telles choses avec une tranquillité telle que sang-froid bi ñuy ànd ak bu ñu koy xam ne moo may jaaxal quoi maanaam léegi li lay jaaxal mooy foo dugg yaa ngi gis Iran Israël Iran Amérique lu tax Amérique attaqué wul da ngay gis ñoo xam dañuy wax comme si ñoo nekkoon ci chambre de décision bi xamee ne di wax wala bi Trump di wax amuñ benn recul amuñ benn nuance bon jot naa benn demande benn question par message par rapport ak arme électromagnétique yi nga xamante ne américains yi nee nañu am nañu ko actuellement qui peuvent servir de défense antimissile mu ne ma ndax mën na ndax ça peut anéantir la capacité offensive de l'Iran. Bon kii moom mën naa koo tontu parce que mën naa ko may ñàkk yéeg bi je connais la personne ndax arme électromagnétique ak arme laser yi mën na anéantir capacité offensive bu l'Iran wala mu atteindre ko. Je pense que Iraniens yi jël nañ ay contre-mesures ci loolu bu ngeen xoolee barki démb déclaré nañu ne seen armée bi dafay recevoir en dotation 1000 nouveaux drones yoo xamante ne ni ils sont adaptés et réadaptés par rapport ak guerre 12 jours bi ginnaaw bi mu jàllee expérience yu ñu ci jëlee wax naa la sànq gis ngeen damay wax ba sama baat bi di dem ngeen toog nii rek di seetaan amu leen benn yërmande yéen li moo tax Diomaye di leen torturer rek wax naa leen sànq type de missile yi Iran am yi nga xamante ne actuellement mu ngi commencé di ci def ay tête chercheuse par exemple lu mel ni Zulfaqar am nañ benn variante bu tudd Zulfaqar Basir lu mel ni Hadj Qasim defar nañ beneen variante bu tudd Hadj Qasim Basir boobu moom 2025 bi sax la génn donc dañ ciy def benn tête chercheuse boo xamante ne ni ça permet c'est un kii de fibre carbone souvent avec des imprimantes 3D ça permet
comment il s'appelle, de faire des manœuvres pseudo-aléatoires pour mën a échapper ci système de défense yi. Maintenant ndax dana efficace par rapport ak armes légères yi wax dëgg yàlla amaguñu benn test wala benn épreuve de combat bu ko boole wala bu leen opposé ñoom ak armes de défense yi donc mënaguñoo am je peux pas être affirmatif ci loolu parce que gisaguma benn épreuve de combat bu opposé armes yu mel noonu ak des armes de défense légères wala électromagnétique. Il faut que mu am pour mu mën cee prononcer wu mais nag ndax ils sont efficaces par rapport au système de défense actuel ça c'est prouvé on a vu tous des manœuvres yi nga xamante ne missiles Iran yi ñu ngi koy def par rapport ak la défense israélienne on a vu par rapport ak les systèmes patriotes bi Iraniens yi lancé seen attaque contre base Al Udeyd bi ci Qatar ils ont lancé 14 missiles les Américains ils ont lancé pour contrer 14 missiles yooyu 40 missiles patriotes 40. Faites le décompte 40 missiles contre 14 missiles et malgré loolu il y a au moins un missile qui a touché la cible mooy centrale terminal de communication boobu donc c'est performant et bu ngeen gisee Israël vidéo yéen a ngi koy gis ngeen missiles yi ni ñu defee ay zigzag parfois donc ils font des manœuvres pseudo-aléatoires pour échapper maintenant ndax missiles yu bees yooyu bu Zulfiqar Basir Qasim Basir ak Fath Mubin Basir yooyu noonu avec leur tête chercheuse ndax ils arriveront à échapper à des armes légères wala wax dëgg yàlla je peux pas être affirmatif. mbokk mi de S2D vas-y dernier intervenant. merci beaucoup asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. lay di la ziar bu baax di rafetlu sa xam-xam macha allah gis nañ ne vraiment vous êtes multidimensionnel et pluridisciplinaire moo tax gis nañ souvent say intervention même dans d'autres domaines surtout si côté faydu bi ak yooyu te wax dëgg yàlla ñu la si jaajëfal bu baax bëgg nañ également côté géopolitique mondiale pas uniquement côté armement mais bëggoon nañ dans le domaine économique peut-être pas tey mais beneen jour su la ko sa temps maye mun neen si waxtaan c'est important parce que nos pays dama koy faral di wax sont signataires des accords de l'OMC mooy l'organisation mondiale du commerce sur les OCT xam naa ne sujet tey bi du loolu le commerce mondial est régi par des normes internationales on normalise ou bien on subit te ñun dañoo xam ne de l'indépendance à nos jours nous subissons donc loolu xam naa on aura l'occasion incha allahu rabi ñu gën si développer beneen jour soo amee temps ñu gën si waxtaan incha allah mais dañ doon dugg rek pour vraiment rafetlu say waxtaan rafetlu sa xam-xam si domaine yu ñu lay suivre yëpp merci beaucoup jërëjëf. jërëjëf ça sera intéressant et espérons que incha allah suñ koy def di nga teew pour nga apporter ñu ci sa expérience ak sa expertise on sera très reconnaissant incha allah. incha allah. merci beaucoup jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Baye. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi ziar mbokk di rafetlu bu baax xam-xam bi macha allah. delloo ziar. vous êtes tellement cohérent et pertinent macha allah sa waxtaan am na solo trop. merci. donc man li ma bëggoon laaj rek mooy le but de l'acharnement contre l'Iran exactement lan la de l'Occident maanaam boo jëlee Israël nga jëlee États-Unis lan mooy mujj bi nga xamante ne ça fait depuis presque 1980 ñu ngi topp Iran pour faagaagal ko pour daaneel ko est-ce que c'est par rapport li mu représente dans le monde islamique est-ce que c'est par rapport bi nga xamante ne c'est une résistance par rapport ak le plan impérialiste et des sionistes pour l'installation de du grand Israël maanaam bëgg nañu xam carrément ak lan la représente aussi ci umma bi quoi ndax moom ñun war nañu mën a bootu ci ginnaaw Iran en tant que jullit en tant que ñi nga xamante ni dañoo bañ nooteel dañoo bañ idéologie bi nga xamante ne moom la ñu bëgg inculquer te Iran taxaw nekk résistance boo demee ba Yémen ba Liban Hezbollah ñun en tant que aussi des musulmans à travers le monde ban taxawaay dëgg-dëgg la ñu war a am ci Iran
est-ce que gisoo ni war nañu jàll clivage bu chiite ak sunnite ñu jàpp ne rek c'est des musulmans yi nga xamante ne ils sont là en train de défendre la cause bi nga xamante ne mooy universelle mooy la fraternité islamique gis nañu li xew Palestine taxaw nañ ci taxawaay bu am solo mais ba tey boo xoolaatee encore monde musulman bi nu muy comporté par rapport ak Iran dëgg-dëgg ñun joxuñu leen seen gëdd quoi des na donc loolu vraiment bëggoon naa ngeen ni sa point de vue incha allah ma bañ yàgg te di la ñaanal yàlla aussi yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla taxawu yàlla na yàlla yokk xam-xam bi ok barakallahu fiik. Merci Amin jaajëf bon je pense que question bi répondre woon naa ci sànq mooy lu tax acharnement bi ci kaw Iran mais c'était par rapport ak États-Unis bon ce qui est valable pour les États-Unis c'est valable aussi pour les Occidentaux de façon générale connaissant que ñoom ñëpp dañuy bootu ci États-Unis comme États-Unis mooy le chef de l'atlantisme ak du monde global maintenant trois aspects kese la benn bi mooy aspect géopolitique beneen bi mooy aspect économique beneen bi mooy aspect eschatologique sur le plan géopolitique c'est par rapport aux BRICS ak Chine briser le cordon ombilical bi nga xamante ne moom lañ nekk di construire donc si on met la main sur l'Iran on brise le monde multipolaire naissant on brise la route nord-sud buy quitter Saint-Pétersbourg ba New Delhi qui est une route commerciale très très convoitée mais aussi on brise la route les nouvelles routes de la soie bu Chine. Sur le plan économique, si on met la main sur l'Iran, on met la main sur deuxième ou troisième réserve mondiale de pétrole, deuxième ou troisième réserve mondiale de gaz. Donc c'est un énorme potentiel économique. Et si on met la main sur l'Iran, on met la main sur un pays de 90 millions d'habitants et un peuple d'élite qui forme plus de 200 000 ingénieurs par année. En tout cas, un peuple qui forme davantage d'ingénieurs que tous les pays nangam ak nangam. En tout cas, ci pays européens yi amul ku ci mën a dab Iran ci nombre d'ingénieurs bi muy former annuellement si tu vois ce que je veux dire. Donc potentiel boobu noonu yëpp soo ko jëlee développé ko tey jii les occidentaux rêveraient d'avoir un pouvoir en place en Iran boo xamante ne ça sera à leur solde bu leen di jox ay techniques de missiles wala ñu mën a def rétro-ingénierie wala ay drone ñu mën a def rétro-ingénierie wala yu mel noonu yëpp ils rêveraient de cela. Beneen bi marché 90 millions d'habitants bu ubbeekoo ci yow nga ñëw indi fa say marchandises indi fa say nangam indi fa say usines ba pare itamit am fa main d'œuvre pas cher c'est une aubaine. Sur le plan eschatologique c'est par rapport au Grand Israël ak affaire messianisme bi nga xamante ne les Israéliens ñoom ils en parlent te xam nañu ne selon leur mentalité ci côté boobu mënuñoo tabax seen troisième temple bi tant que Iran mu ngi taxaw donc il faut briser l'Iran pour mën a am seen machar bi ñëw. C'est de la folie mais ils le font quand même. Donc en gros c'est comme ça c'est un peu tous ces trois trucs là. Est-ce que du ngeen ma baal ma couper live bi ñu reprendre peut-être mardi on se reprend wala lundi on sait jamais peut-être demain bu ngeen teelee wàcc ma teel a pare li may def teel a wàcc man tamit incha allah une heure de temps laa bëggoon def jàpp leen ci rek xaaral ma xool il faut ma jël benn mola il faut ma jël benn ayatullah au moins sax mu defal ñu fi allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad. Bon Seyd Abdallah nekku fi malheureusement. En résumé yow li ma fi wax yëpp nga ne naa ko résumé danga may fay ma doog kaa résumé. Allez-y, prenez soin de vous. Yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na yàlla taxawu leen defal leen tawfiq yaa rabbi defal ñu ko. Yàlla def ñu nekk ay ndimbal ñeel l'islam def l'islam mu nekk ndimbal ñeel ñu. Si le temps le permet peut-être mardi on se reprend peut-être demain on sait jamais. En tout cas c'est spontané. Il y a pas un programme fixe boo xam ne dañ naan tay suba da ngeen di dugg ci compte bi rek di xool de temps en temps ngeen activer cloche de notification yi ba pare like ba pare di aimer nga xam ne saay bu live bi amee notification bi dikkal na
bàyyi leen xel ci li ma leen doon dénk tout le temps bu nit ñëwee pour mer loola soo fexee ba meroo yaa gañe bu nit ñëwee pour xeex ak yow soo fexee ba xeexu leen yaa gañe voilà ku yàlla tànn jox la diine ji gën ci diine yi yonent bi gën ci yonent yi téere bi gën ci téere yi nag bul def sa bopp dof boo xam ne ku jot tourné nax yal na yàlla defal ñu tawfiq defal leen ko yal nañu yàlla boole ci xutb yi boole ñu ci milliardaire yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla sàmm ñi jiite réew mi Ousmane Sonko ak Diomaye Faye yal na yàlla sàmm leen defal leen tawfiq ba fi ñu bëgg a jëmale réew mi yëpp ñu mën ko faa yóbbu suñu kilifa diine yi tamit yal na yàlla sàmmal leen seen bopp incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh